بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما هذا مطلب الشفاء في التوسل الى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم وامضي للدواء والدواء حمد لي بغري لا العداء وامضي للدواء والدواء. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw wér-gi-yaram ñu ngi nuyu ñëpp. waaw mbokk ma doon laaj ci wàllu allergie yooyu ci wàllu bët. waaw bët day bokk na ci yi gën a mën a am allergie. xëy na allergie yi moom ci fu bari lay feeñ ci yaram wi yëpp, waaye bët yooyu bokk na ci yi nga xam ne yi mooy gën a feeñee te tout néew na ku ci mucc, surtout nag yi nga xam ne moo koy waral. lu bare bare da ngay gis koy tawat sax ci wàllu bët, te boo demee fekk loolu rek koy def, benn fi mu nekk wala ni muy dundee wala li muy dundee yooyu moo koy indil problème boobu. te muy métti nag lool di jaaxalaat it te it nekk loo xam ne su ko nit ki xoolul ba xam ko it mën na ko yóbbee nag dem ba jafe-jafe ci wàllu gis-gis feeñ ci moom, te ñu bare bari ba tey loolu dana leen dab ñu gis ko. allergie yooyu nag yu bari la yi koy sabab, bokk na ci ñi nga xam ne fi ñuy nekk comme pënd bi, ngelaw li pënd bi du normal toujours nga xam ne foo xam ne ba fi nekkee doo mën a xool bu baax, moo xam fi ngay liggéeyee la, moo xam fi ngay dundee la, moo xam yu mel noonu. ñooñu li ci gën a bari allergie yooyu mën a leen da feeñ ci wàllu bët, ndax xeeti microbe yi nga xam ne ngelaw yi da koy yenu léegoo-léeg di ko muy tàbbi ci bëri, loolu mën na ko indil jafe-jafe boobu. ñenn ñi ay jamono yi ñuy nekk la, loolu da nga gis ñoo xam ne réew yi ñu nekk wala barab yi ñu nekk surtout dafa am na fa xeeti garab yoo xam ne bu ñu àggee ci tontóor jamono boobu pour nit ko xool doo ko mën. ñu bare bari loolu da leen dal allergie boobu, nga gis seen bët yi fu toll mu ngi toxoñu wala sax mu ngi xonq, waaw, wala mu ngi xesen wala muy jooy wala yu mel noonu. yooyu yëpp da nga gis allergie boobu fekk fi ñuy dundee jamono jooju, surtout wàllu lolli bi wala yenn xeeti garab yi jamono yi ñuy tontóor noonu, loolu da ngay gis ñoo xam ne fi ñu nekk dañ koy jàmbat lu bare bari, loolu da leen dal. ñenn ñi li ci gën a bari mooy fii surtout jamono ji nag, loolu moom daanaka moom laa waroon a gën a jiital wax ko sax, mooy ñi nga xam ne li ñuy jëfandikoo fu mu ne xeeti écran yi, ordinateurs yi, téléphones yi, télé yi ko mel noonu, écran yi yooyu, te fu mu ne daanaka dem nañ ci ba kenn mënatu la tàqale ko moom ci wàllu dund. su ko defee loolu itam moom it mu ngi indi jafe-jafe yu bare te loolu yaakaar naa man mii sax dund naa ko, xam naa ko. man dama daa def toujours suma comme nga xam ne daanaka li ngay def lu ci ëpp fu mu ne daanaka ci téléphone yi, écran yi ci ngay nekk, te xëy na charte yi yëpp it doo mën a dëppoog moom. yu mel noonu léegoo-léeg mën a doon da ngay xëy sa bët yi xonk cor waaw. xam nga ñun niñ ko ñemee léegoo-léeg da nga koy def surtout nag écran yi nga nekk moom ci lëndëm gi nii. bokk na ci li ci gën mooy da ngay taal lampe, da ngay taalu lampe, waaye ñun fu ne da ngay fay lampe bi nekk ci télé bi, wala fay lampe bi nekk ci ordinateur, fay lampe bi nekk ci téléphone bi, ordinateur bi. écran boobu mooy leer wala lumière boobu lu ko gën a bon ci bët amul. sa bët yi day métti boole ko xesen boo xam ne wala muy jooy yoo xam ne wala mu xonk cur, yooyu yëpp da koy def. te loolu bokkoon na ci bi ñuy waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam ne téléphone yi da koy indi, loolu waxoon nañ ko, wala xeeti appareil yi sax laay wax. écran yi yëpp day indi lu mel noonu, surtout yàgg ci te niñ ko ñëwee, ndax wax nañ ñoom ne maanaam jam ci sa bët bi 30 minutes sax loolu ëpp na. te ñun da ngay gis koo xam ne da ciy nekk suba ba jant bi solaar, guddi gi yëpp mën na ciy nekk. sama benn waaye waxoon waxal ma defal ma ci diw ñaan, suñ bi su tëdd jotee ci téléphone bi lay ne ba fajar ba set ñaanal mu bakko seetal loolu. xam nga kooku li mooy def sax du ko yëg, waaye fi muy yëg rek mooy xëy bëtam yi commencé am problème. kon bokk na ci jafe-jafe yooyu nga xam ne tey téléphone wala appareil yi dana koy indi, mooy allergie yooyu nga xam ne day am ci wàllu bët
di feeñ ci wàllu appareil yi. moo tax ñu koy jëfandikoo war nañu jël matuwaay yu wér su dul loolu rek dañu am problème ci seen gis-gis kenn mënu ci dara. damay wax na toujours nit ki su tolloo ci jamono yi wér nag moom ak digg dooleem yu bëree bëri du ko gis du ko yëg waaye foofu duñ fi sax moom bu jant fenkee lu mu yàgg dina so lu bëccëg yàgg jant bi dina so suñ lay wax loolu nag nga doo ko gëm waaye bis bu ñu àggee fenn fi rek ba wàññeeku commencé ñëw da nga xam ne rek lii nga doon def léegi amul benn njëriñ wala la nga doon a jaru ko ndax ñàkk say bët moom dara jaru ko te yu ci gën a bëri loolu da koy indi kon gis nga loolu da koy def ñenn ñi li leen koy indi gis nga même jëfandikoo xeeti garab surtout antibiotiques yi ñu def ko traitement yu yàgg xam nga da ngay gis ne ni surtout li ñuy waxtaan fii dégg naa ngam baax na rek borom topp ci rek di naan rek te moom dara jotu surtout yu mel noonu wala sax mu naan ci lu ëpp lim ci waroon a jëfandikoo loolu traitement la yoo xam ne ci diir yu gàtt la ko war a jëfandikoo soo ci amee li nga bëgg da nga koy bàyyi mais saa soo ci dugalee sa yaram loo xam ne tey waroo koo jël rek da nga gis xeeti allergie yi mooy def yoo xam ne mën na feeñ ci sa bët jafe-jafe yooyu mën na ci feeñ te loolu am nañ ci ay tekkal yu leer ak mandarga ñenn ñi da nga gis allergie yooyu ba tey li leen koy indil mooy wàllu li ñuy lekk yi am na ñoo xam ne ñoom ñoo ko seen yaram a koy bañ waaw surtout lu mel ni gis nga wàllu prime am na fure boobu ñuy wax prime dana fi am léegi lu neex la loolu am na fraise loolu am na fa ak yeneen daanaka ku ne sax bi lay dal da nga gis ñoo xam ne bu ñu ko lekkee rek nga gis seen bët yi commencé de indi def ay mandarga commencé allergie boobu ñu jàpp ko mu commencé am jafe-jafe yooyu loolu da koy am ba ci lekk yi sax ñenn ñi gis nga jën yi la leen koy def ñenn ñi nen la leen koy def ñenn ñi meewa leen koy def ñenn ñi soowa leen koy def ñenn yenn jus yi sax moo leen koy def yooyu yëpp ay xeet la yu bari yoo xam ne daanaka mënee su ko takk yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne nit ki mën naa indi allergie boobu nga xam ne léegi day feeñ ci wàllu bëtam loo di ko indil ay jafe-jafe ak yeneen sax yoo xam ne xëy na àgguma ci waaye bii dafa bokk ci yi nga xam ne tey moo gën a sës moo gën a jege ba ci sol sax ñenn ñi am na lu ñuy sol yenn tiis yoo xam ne moom surtout nylon bi moom la seen yaram gën a bañ buñ koy def rek nga gis commencé loolu di feeñ mandargay allergie boobu feeñ ci seen yaram wala mu commencé feeñ ci seen bët yi ñu am jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi moom la allergie bi àndal na ñu di ko gis loolu it day am su ko defee nag bokk na ci mandarga yi muy feeñ moom allergie boobu mooy bët yu xonk cor da nga koy gis mais da ngay daje ne waaye lu nañ ko bëri mu ne dara fekk dara defu ko lu mooy li ma waxoon noonu yenn surtout nag sëgg ci xeeti écran yooyu moo koy def boole ko di bas yi fu mu toll ba di jooy loolu da nga koy def boole ko moom itam di toxoñu mandarga la ci fu mu toll di toxoñu rek toxoñ wala nga dem yàgg bëgg mu ne lu am lëndëm mel ni say da ngaa nekk ci biir ak saxaar waaw ngay toxoñ rek ngir bëgg mu leer loolu da ngay gis bu yàggee léegi loolu da koy def wala sax nga gis bët yi commencé mel ni lu góox noonu mel ni lu néew yi dañ koy gis ne bari na fugg noonu loolu dana koy mandarga la boo xam ne allergie bi dana koy génne bokk na ci mandarga yi ne allergie bi dana koy génne mooy xasan wokkutu da ngay gis muy xasan boo xam ne jéggan la bët bi li ko war noonu fu mu toll ay toxañ rek te dara yóbbee ko li ma waxoon noonu benn ci xeeti yëre wala ci xeeti appareil yi nga xam ne léegi da koy jëfandikoo wala sax yi mooy lekk wala yu mel noonu wala sax day métti yenn yi sax da nga gis bët bi du kii sax waaye day métti xëy na mandarga yi doo ci dara waaye day toog bët bi métti boo xam ne jéggi na rek te boo ko xoolee sax doo xam mën naa bañ a xonk mën naa bañ a néewi mën naa bañ a xasan wala ko métti bi yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne moom itam day feeñ ci wàllu allergie boobu wala sax jafe-jafe gis-gis yooyu yëpp mën na ci bañ a feeñ waaye day am mu jigi jafe-jafe gis-gis xam ne su xoolee ni daanaka du gis bu baax day mel ni léegi benn nuage nii moo benn saxaar moo jaar diggante moom li may xool loolu mën na koy def te fekk dara yóbbeewu ko lu may allergie boobu nga xam ne léegi moom itam moo ko def ci kenn ci yooyu ma wax noonu nga xam ne léegi moo ko doon jëfandikoo moom la doon jëfandikoo su ko defee nag saafara si moom bi ci jiitu mooy li may bañ rek ba ko waaw am na ci yoo xam ne du tabat mais bàyyi li may bañ surtout xeeti allergie yi moom bàyyi li may bañ rek ndax loolu bi ci gën a bëri bind lay doon pour nga faj ko ba mu dëñ mën a nekk mais du yomb te am na ñoo xam ne noonu la ñuy bindoo da nga toogal ni nii di def muy def ngay def loo gis moom dara yow soo ko defee gis ko moo tax loolu nit ñi yemuñ ci
moo tax su boobaa nag li ci gën mooy seet li nga xam ne tey moom ngay moo indi allergie boobu nga bakko bu dee ma tàmbali ci ñi nga xam ne tey li ma wax toujours écran yi lay def nañ ko moytu wàññi ko wala fi ñuy nekk ñu taal lamp te bañ koo taal ci lëndëm bi wàññi écran wàññi it leeraay gi ndax bu dee téléphone yi ak lu mu mën a doon ak da nga gis léegi ñu def foo xam ne da ngay wàññi leeraay gi waaye da nga gis ñoo xam ne dañ koy taal ba mu leer nañ ñi nga xam ne suñu bu la jamee sax day mel ni ràbb la ñuy jëm ci sa bëri loolu ñun ñi sax ci téléphone yi xam nañ dañ koy jëfandikoo boole ci nga wut ay verre lunette yoo xam ne yu dëpp ak wér-gu-yaram da nga di ko takk loolu nag bokk na ci yi gën a dimbale ndax am na ci koo xam ne ba mu ko sonalee sonal bu jéggi dayo nga xam ne noonu la laan def moom ba mu amul wutee ay weer rek la tàggoog loolu rendi wala laan dem guddeeg bëccëg suba toqal yi fu ne dugg na ci waaye dara métti waaye keroog ba nga xamante ne xam na ne léegi loolu moo ko jàpp bi mu commencé léegi takk ay verre ay lunette wàññi na mu daan def loolu ci la tàggoog moom kon su ko defee ñooñu itam nga xamante ne loolu dañ koy def it nañu wàññi loolu bu dee ñi nga xam ne xeeti lekk yi leen na fexe ba xam lekk yi ko way def su ko dee mu moytu ko suba loola mën na koy dimbale bu dee ñi nga xam ne kay fi ñu nekk nag jamono ji wala fi ñuy liggéey lu mel noonu moo am ci jaww yi melalkaan woo xam ne su boobaa it nag loola day seet dana ma tuxum ba ko su mën a wut feneen wala boog moom mu ñu wuti ay pexe ba tàggale ko loolu rek su boobaa loola moo ci bu dee moom it garab yoo xam ne daf ko doon jël te garab yooyu waru ko dépassé limite yi mu ci war a jël mu ba ko su boobaa léegi loolu mën na koy kon yii daal su ko defee lenn lu ne la ko def dañ koy seet léegi su ko def ma bàyyi ko su ko bàyyi rek léegi yàlla mën na koy defal tawfeex ba mën naa bañ a faju sax te loola nu mu tuddati loola saafaraw su ko defee it nag muy jëfandikoo yi nga xam ne yu baax la lool surtout carotte bi muy ko def jus di ko naan baax na trop ci wàllu bët wàllu adressé boobu moo xam doom bi la bi ñuy lekk nii di ko gis su ko mënee def jus nag moo gën wala muy ko yëy noonu bis mu ne mu jël doomu carotte rek raxas ko mu set mu yëy bam yëyil di ko lekk loolu moom lu ko ci gën amul ci wàllu bët même xobi carotte yi sa ba tey baax na trop ba amee xobi carotte yi baxal ko ba mu ñor ma segg ko lekk di ko naan wala ko di ci sëlmu moom it lu ko ci gën ba tey bariwul baax na ci trop ci jafe-jafe wàllu bët yooyu bu koy jëfandikoo yàlla mën gis nga même concombre bi ba tey baax na ci trop moom it bu koy def jus wala mu di ko yëy fajar ci lu yem rek toujours boole ko li may lekk léegoo-léeg di ko lekk wala mu di ko def jus di ko naan lu ko gën moom itam bariwul lem bi it noonu lem muy baax na trop même mën na jël lem sax diw ko ci kaw bët bi noonu li wër bët bi noonu rek ab diir su ko defee léegi mu raxas 10 minutes waaw wala ko léegi tàngal ndox ba mu kaas ndoxam tàng mu def ci kuddu lem yëngal ko naan wala sax su fekkee lem bi direct moom mën na ko noonu mu jël lem bi noonu jël kuddu lem di ko naan su xëyee mu jël kuddu lem naan loolu su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe yooyu yëpp yàlla mën na koy saafara surtout xeeti vitamines yi surtout lu mel ni vitamine C yi nga xam ne yu baax la lool orange pomme mandarine limon jus yooyu ba ci xaal bi ba ci yu mel noonu yooyu yëpp mu di ko jëfandikoo léegi def ko jus di ko naan lii daal baax na ci moom trop lu mel ni nebedaay bi même doo xobi nebedaay yi gis nga bañ daan lekk bu njëkk mbuumum saab-saab mi baax na trop bu mu dee mbuumu saab-saab ba ma léegi gis nga mbuum nduur bi mbuum nduur bi léegi mu bari trop ndax nawet bi am na barab yoo xam ne boo fa demee fu mu ne mu ngi ko fees del lu ko ëpp njëriñ te ni ñu ko sàggane jigéen rek du ci amoon ay quelques xob rek di ko def comme ataaya ni di ko naan lu ko gën ci wàllu bët amul waaw moom nag comme ataaya rek mënees na ko def ndax moom xobam bi boo ko wér moo xobi ataaya yi daanaka noonu lay mel soof ci ni nga defee ataaya rek baxal léegi soo xëy naan kaas waaw su ngoonee nga naan kaas lu ko gën ci wàllu bët yi moom bariwul kon loolu bokk na ci tegtal yi nga xam ne tey yu yomb yu jege yoo xam ne ak yeneen sax yu bare bari bu dee ñu nekk ci biti réew lu mel ni kii kamoon benn gàncax la moom itam xëy na danañ koy indi fii nii waaye dañ koy importé di ko indi waaye bu dee ci biti réew moom am na fa rek na ko gàncax ñoom dañ koy safaree def ci lekk yi sax moom it lu ko gën ci wàllu bët amul ci jëlee kudd bu ndaw mi noonu rek léegi def ko ci litre ndox baxal ko ba mu bax mu teg ko noonu di ko jël par kaas bu xëyee jël ci kaas rek wala ngoon mu jël ci kaas incha allah bu ko saxooy moom yàlla mën na koy defal tawfeex ba jafe-jafe bët yu bare bari yàlla mën na ko ci saafara ak yeneen yoo xam ne sax xëy na yegguñ wasalaamaaleykum wa rahmatullah